ma ragal ni dañu du sacc buru neena mu ne ko kon nak sacc ci pexé dess neena ndek lu xalel man maga ko ko dak neena goor gi jël wuti juroom ben xandi ak ñenti beñuwar neena tek leen ba ci kimiju paranteer ba mu bàyyi ko nee na ma ñëw rek def ñu ma daan def dañu dugal rabbu bi ubbi paranteer bi bu jekk ko bala ma génn damay fay lamp bi nee na ma summee ko pour bañ dara lu ma lonk ba summi yépp benn taas nee la ëmb ko ba mu def bul rek ma jël ko nee na dal di jafandu ba ma jafandoo daal ba defi nit ci téerloo ci def nee na àndandoo xandiyaa nee na ak beñuwaar yaat ne man dama def loolu bufte dafa wat ndax coow lu bare séet nee na fi ma ne dar dal nee na góor gi ni kaj ci bunt bi tàllampu pil bi ne maa ngi ni dung dungoo la nee na soxna si ñëw ci ma ne ok lii lay mën a nangu baax baax yi mag ñi ak jublu gi nit ñi jublu daara bu ko dara jiitul woon du ma nekk saa fajal afidatan min annaasi tahwi ilayhim warzuqhum min athamarat looloo jiitu tax na yërëmante bëggante dimbalente jàppalente ñaanalante fexelente yiw bu amul ku ne weddi sa bopp waaw bu amul ku ne weddi sa bopp te Ali ibn Abi Talib dañu ko rayee dañ ko ne wattul ibnu muljim nee na dina la rey mu ni takt ñu ni ko addul ku wax ci këram ni dana la rey ba ay nit dégg ko ñu wax la ko doo addu mu ni kayfa aqtulu qatili ki yàlla namm ci
loxom sama bakkan jaar ca naka la koy fexele mënuma ko. Mënuma ko ma dos ci lañu al yin daan wax ni mag ñi dafa am lu ñu gëm ñoom gëm lañ ni jaffal qalam billahi. Mais nag gëm nañu ni jaffal qalam waaw waaw. Xalima ga yàlla doon binde li nar a am ak lànkar jadul far ba mu ko bindee ba ëf ko ba mu wow nga soog a ñëw nag ne ko faral ma ci nangam. Mais mag ñi duñu ko nangu ñoom li ñu gëm mooy jaffal qalam waaw. Gëm nañu it rafuul qalam dana mag ñi gëm nañu ko. Mag dana dund ci diine baax ba àgg ci ay at fu yàlla yi gëdde bindkati bakkaar yi ni leen bu leen ko bindalati bakkaar ne daf lool xalam am na. Nee na nitit dana wëllareg yàlla ba xëy wàcc ko ba yàlla dëggu ni wàcc ga am na mu woo ñu koy bindal bakkaar ne jaratu ko waaw. Jaratuko bu ko defee nag kilifa li muy baax baax nag bokk yàlla it wax ak njaboot yi ànd leen ak kilifa feek wootewul ni mooy man ànd leen ak kilifa feek wootewul ni mooy man ndax yëguma fu ma mën a nekke man waaw. كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله منو لك ولكن كونوا ربانيين جحنا lu yonent for for ci jamonoom topp leen bés bu leen ne ma yàlla wocc leen ndax yëguma yonent ngoree bi war a àgg ci moom mu soppi nit ñi ay jaamu. Mënul nekk mënul nekk te na it yëguma sama yàlla wàññi ko ba ma nangu ku yem ak man wala yaamurukum an tattakhidu almalaikata wannabiina arbaba ayamurukum bilkufr baada id antum muslimun. Manul nekk ba tax na mooy li Cheikh Alhaj Malick waxoon ni taalibe ak sëriñ jeex na
bal naa leen ko, jàppe naa leen ay bokk. Bu ñu demee ca sunu kanamu borom ngeen di ay bokk may bokk. Waaw waxin la, waxin la wu mbooloo mi war a roy ci kenn ku ne xam ni sa mbokk nga xamal affaire. Waaw ndax Ali ibn Abi Talib dañ ko ni am nañu féddeeku ci jullit yi, am nañu féddeeku ndax nu xareet ñoom. Mu ni ëpp na def ndax kii wut dëgg ba jadd kenn du ko jaawale ki wut neen ba jot ko. Te looloo am, kii wut dëgg ba juum ci biir wut ga, boo ko beree def musiba. Ndax wutul neen dëgg lay wut, waaye juum na ca wutin wa. Am li xew ci jamono da baye xel ci loolu, ndax wala tara yan fil ardi dunaka mu'minan wala kafiran hatta turajjaba fil qabri. diw dafa font booba dafa fekk nga yëg ni yow baaxle nga. Waaw waaye ku wut du xam ku bon le. Lu ma ta bàyyi xel la mbooloo yërmante, bëggante, jàppalante rek mooy jàmm ja. Mbooloo mu ndaw ak mbooloo mu mag, mbooloo mu ndaw mooy bi nga bokk ak say xarit ci biir néeg, mbooloo mu mag mooy bi ci pénc bi. Ñoom ñëpp bu ci ne ak mbaax a koy téye. La waykat ba taggoon waa réewam qawmun ida charru abda naajizayhi lahum taaru ilayhi darafaatin wa wuxdaana. Naa loolu borom parti politique yi mën nañ ko dégg, weddente warul a jur xarente. Waaye kat dog nee na man de sama waa réew amuñu morom, ndax lu ñu werante werante bu musiba taxawee ku ne dencal sa morom mer ma nga ko mere woon ba ñu xarit musiba ma ba mu dem yoonam.
قوم إذا شروا أبدانا جديه لهم طاروا إليه ضرافات ووحدانا مهم لولا في دليل ñu ko am bakkan bu la ne basma ngay ñëw ne ko ay ci waye bu ko ni ay ci mukk ne ko bu ko waxati mo gën ko lu ne am lu ko gën wala ne na borom bakkan bu la ne basma ngi ñëw ne ko ay ci manal lam ci djublu moy bu ma rayé tray la te deug la waye bu ko wax lolu gën ko gën ko waaw gën ko ne ko upp na wax ndax mbass kenn du ko ñaan babata gay yi da fay faral di le la adox jogam ah ngi tollon nak tabarkalla yalla yalla yagal jam ne yalla te fi yu قوم إذا شروا أبدانا جذيه لهم طاروا إليه ذرافات ووحدانا إيه ننبق يو واو ننبق يو ونبق تغرق تدقلو بيحبول تواتك الله on a bu ngeen yakamte te noppi wul itam de nana bu ngeen yobbo tok tuti rek no agale ko ci gamu gi ci tiowal sunu wuy juru mi bare yermande ci ñun di sunu kilifa gi bëgg yi ci ñun di al hadj abdulaziz dabba dafa ñew ci jakk serigne babakar si am lu nu diyente jeme ko ci الحاج سعيد النور مانيكو سونو مام بو سوب كيركي لا مانيكو تبار يرمندي مانيكو سخنا سي دافا مستوى goor gi ni ma yobbu ko ci sa mam Haji Said Nour ni ko nako wutal docteur lu tax xana cheikh do ko jox ñam waaw lu xana do ko jox ñam
mi ngi tuuti ni ko lay aw li nga man maa ngi koy def waaye dafa foye ñam muy def bu xëyee suba moom ci boppam indi ndékki dox wallahi ba muy bëgg ëpp weer bi soxna si dellu mu wooma ma ñëw mu yëkkati benn jalaab bu weex dox ma li ma dee ko sol te bu ko maye soxna sax di toog de soxna si ni ko ne ci sa xel dal du ko maye ba ñu ñëwee ba ca kër ga benn maat ni ma jalaab bi la bëgg nga may ma ko soxna si ni ko du ko maye ndax ki ko ko jox nitu yàlla la te nitu yàlla la mu def moo xam lu tax ba di ko nettali Cheikh Alhaj Abdul Aziz Dabba mu ne ma xam naa ko wax ma na tosaan la waaw ni ma nii la deme nii la deme nii la deme waaw ni ma jàllab la bu nga xam ne fanaan na ci bammeelu yonent bi fanaan na ci sa raw du turandoo ni ma ñaar la woon mu jox ma benn ba jox la benn ba ma ne ko mu ni ma bi ma joxoon nag dana la ko yónnee ki la mel mu ni ma it maa ngi tàmbali benn qasida bu may def ci yow su noppee dana la ko yónnee mii ngi di ma koy sugg yónnee Hadj Malick moo ko indi léegi تبارك الله وحن دال ويل وحن من كجم تيكو حمن ما دوم مبكم بطم tey turandoo sëriñu boppam te mu di Ahmad Tijani bu al khalifati al marhum Abi Bakr mu ne aya najla alkirami samiya sheikhi mumiddi alawliya man la yaxibu wa ubaydun أمه يرجو مفازا من المولى الذي هو الرقيب
زيارتكم بها تحيا قلوب لنا عنا وتنفرج الكروب. زيارتكم لنا فوز وغنم بها تمحى الخطايا والذنوب بها جود بها الحاجات تقضى بلا مهرب بها ينجو الكئيب بها الأمراض تشفى دون طب فرؤيتكم لنا مرعى خصيب وعالج بالزيارة خير شاف سقيما حبه فيكم عجيب. أيا شيخ التجاني فكن رحيما لسادات لهم أنت الطبيب وأعطيهم حقوقهم جميعا نح قلوبهم برؤيتكم تطيب. لنا خصف ولو في الشهر يوما تزور الأهل أنت لنا نصيب. وصل على المطهر خير هاد شفيع الخلق أحمد يا قريب. وأصحاب كرام ثم آل وأزواج له نعم الحبيب. فتبارك الله مندي جنر جنن بكو سيرين بابا كير سي ديفون جنر جنن بكو سيرين بابا كير سي ديفون نخ دانيو واخ ني كولم ووتو بولين سي تيرك تيرم با راواتينا توفيل غو كين جودلوول نخ سونو مام جي ما تودو ليغي حاج سعيد النور يالنا يالا يوك ليرا def ma ni xam nga lo bok ak sa top mané ko waaw mané ma lu ngeen bok mané ko mo serigne babacar si haj malik mo len dur mané ma deguloko mané ma li ngeen bok moy su ngeen jubbo yalla defar jamono ta jew ko kuko xam la ba jew ko jew bu mel la bokk suñu bay ba jëwoon
président Lamine Guy dafa ànd ak moom, dafa ànd ak Alhaji Abdoulaye dafa dem Makka, bayyi ko ba mu toog ci biir nit ñi mu laaj ko laaj bu nga xam ni ña ko fekk ñëpp neñu dañu doon miir laaju borom xam-xam. Nee na mu ne tekk ba mu yàgg ni ka am mas naa ko laaj Serigne Babacar Sy, mu wax ma ci nangam, wax ma ci nangam, wax ma ci nangam, wax ma ci nangam, wax ma ci nangam. Nee na ba waxtaan wa jeexee ba mu dëdd, nee na ma ni kii ñaanal leen ko gudd fana, bu ko ko yàlla mayee fu mayu waajuram bi àgg ak magam yu baax yi ci ñaanu jullit yi yàlla dina fa àggale maye. Waaw e yooyu yëpp ñu waxtaane ko, ma dëgg dëgal ko, ma dëgal ko, ñu ko bala noo bàyyi ñëpp nekk benn. Mu ne ma mayit maa ngi lay dëgal, bis boo ko def loo waxati yàlla mu def ko.